asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñu ngi leen ziar di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñiy topp fii ci Khelcom Vision laataa loolu nag ñu ngi lay ñaan fekkee gal nga ci page bi nga abonné bës cloche bi ngir lépp luñ fi dugal di nga bokk si ñi koy njëkk a jot. kon ñu ñëw ak yéen ci naafila ak weeru koor gi kon ñu ñëwaat ak yéen ci naafila guddik ñaar fukk ak juróom benn ci weeru koor gi. naafila gi nii la tëddee fukki rakka la mooy juróomi salmal bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon alxaariatu benn yoon xul huwallahu ahad juróomi yoon. kon loolu mooy naafila tey gi fukki rakka mooy juróomi salmal bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon alxaariatu benn yoon lixlaasi juróomi yoon. kon loolu lañ leen dikkaloon ci naafila tey gi jërë ngeen jëf ba suba jàmm ci beneen naafila incha allahu rabbi ñu leen di ñaanal koor jàmm wasalaam.